maa ngi lay fay bu baax a baax macha allah di nuyu Sénégalais vraiment di kontaan ci interview bi. Baye tey ñu fekk la fii ñu gis ni yow fee nga dëkk comme ni ko gars yi di waxee yow yaa ngi dëkk ba Thiaré. waaw Sara tey mu nekk loo xamante ne waa làmb ñëpp ñoo koy xeex. ñu gis boo ñaar benn initiative bu rafet nan nga ko gisee si pare. non kontaan ci macha allah parce que tey ñun ñëpp mën na noo xeex mën na noo bëre mën na noo dóorante mais yéen sa morom lu bon kon boo ñaaw bu ooyee mbëri tey ñu ñaxtu pour yaa ngi dégg ñu bàyyi làmb ji ñu ubbi ko ñu bëri kon loolu rek a sant si gërëm quoi yàlla na yàlla sama borom defal lépp ci barke Seydina Mohamed. ñun daal instant bii nii ñu am président Macky Sall ak gouvernement am nañu jàppale lay war a solo ñu ubbi làmb ji quoi instant bi soxla nañ ko trop billaahi tey suñu rekk ba dañoo sonn bu dee ñu naan garaawul ndax yàlla bool nañu ay nit ñu baax ñoo xam ne ñu ngi taxaw quoi mais bu dee suñu rakk yi amuñu jàppale amuñu dara kon nan xool suñoo ñu ubbi làmb ji làmb dafay développé réew tey boo xoolee Sénégal jeunesse bi yëpp koo xam ne mbor laa kon nag ñooñu leen may sens yaa ngi dégg ci làmb ji ubbi làmb ji ñu jël see wërsëg quoi. 8 kilos bi noo ko gisee. 8 kilos moom loolu buñ ko jéem sax xaw ma 8 kilos xaw ma 9 kilos xaw ma 7 kilos loolu buñ ko jéem sax da yàq làmb baaxul te promoteur naka benn promoteur essayé billaay koy essayé doo ko dolliwaat fay ñaari mbër kenn ñëw stade ñaari mbër rek promoteur bu joxe sa xaalis perte maa la wax li amul sponsor amul dara man bàyyi daal ñu ubbi làmb ñu bëri quoi moo gën. Baye ñu gis yaa ngi ñàkk sànq ñu ngi la gis sax nga ñëw dugg ci salle bi rek bàyyi ma ñëw mel ni kuy jëw def séance d'entraînement sax. entraînement ma de. mais dafa mel ni dañuy visite salle dañuy visite man damaa yor salle suma kër damay entraînement foofu yaa ngi dégg mais fii damaa ñëw pour visite quoi vraiment. mais ni ngay visité yaa ngi ñàkk. waaw mais daa tàng rek. mais ñoon wax dëgg yàlla da nga jur. tey di wax ñëpp daal seen gémmiñ. ne bàyyi ma ñëw ñëpp ne moo ci état. loolu daa fa naaw mooy état de. mais dégg nga jëw ba bàyyi. daa tàng xoolal jant baa ngi di ma diir. mais sànq dégg nga jëw bi dama taxaw ñëpp naan xool. bàyyi la fa. bàyyi ma ñëw ne dafa ñëwoon pour visiter waaye ñëw na fa def pour entraînement. mbëri ñooy bàyyi ma samay ñëw kilifa quoi mais man bàyyi seen ma taalibe laa rek. waaw ndax sama yàlla moo bind xol boo xamante ni su ma soyoon tey mbëri Sénégal bi yàlla may leen loo xam du ma ko may sama bàyyi ma njoon nag gars yi am xaalis yóbbu seen i njaboot dimbal seen i njaboot man loolu laa rent ci làmb mais dara làmb lu ma may tur la ma may mais du lii du laa yaa ngi dégg sama contentement ci làmb nag mooy lan samay mbëru yu mbër di fay ko ay millions di yóbbu dimbal seen waajur man looloo may kontaan loo ci làmb. ñu gis fan yii dafa am problème bu xawoon a am. ñu gis ni affaire bi daf benn am problème boo xamante ni loolu ban message nga siy joxe. gars yi non jaaree ci digg bi yéen a Lac de Guiers mu kii Lac de Guiers champion la quoi dama koy conseillé rek quoi champion la Lac de Guiers Eumeu Sène champion la lamb moo leen boole pour ay seconde rek am na wax yoo xamante ni war na feeru su jug Gris Bordeaux man bëri naa ak moom 2 fois mu daan ma benn ñu mas ndil benn mais teew lan laa ko doon wax si mi sa kos bi mbëru solo kos di tooñ yooyu quoi mais ba tey waxuma ko benn wax bu ñaaw yaa ngi dégg kon nag tey jii Lac de Guiers rek loolu si xelam te xam ni sport la mën nga waxante sa ndaw la mbër lu la neex mais pas ngay dugg ci loo xamante ni day yàq ay diggante baaxul te dafa war a fekk Eumeu Sène ak Boy Niang di ànd mu wax lu naay seen diggante ñoom ñaar mu dajeeg Boy Niang ne ka an sama Eumeu Sène kooku daje naa moom mais lu baax rek la wax si yow yaa ngi dégg bu dajee Eumeu Sène ne ka an sama entraka Boy Niang Eumeu Sène Boy Niang de ku baax la lu baax rek la wax si yow man loolu laa gëm mais Lac de Guiers moom mu neex mu naqare dafa juum yàlla boo tax ma dafa juum ci communication te boo léegi balaa ñëw def communication na toog ay kilifa ñu wax ka li muy wax parce que erreur yi mu ngi bëgg a bëri defoon nag ay saap yi ne ay saap yi day mooy te kuy may du ma daan te xamul dara ay saap yi def na ko Modou Lo yaa ngi dégg Modou Lo li ma nga xamal su ma ko waxee waa adduna bàyyi ko ba ñëpp dar seen gémmiñ lii lu mu doon lamba ji jeex mu ne étage yi xaw ma ñëwaat na ci combat bi moom seen waxaat na ko bu yàggee nag nit ñi da lay giñ soxor te Lac de Guiers borom baax la nit ku yiw la ku yaru la man loolu laa xam si moom mais na rafetal ay kàddoom daal bu amee combat mbër mën naa neexal mën naa wax lu ko neex mais bu génn cadre làmb te du ko si ay diggante ni technique loolu baaxul bu yàggee da naan seytaane la te nit ñi ñu ngi koy commencé wax baatu fimiste boobu ñu koy wax nag bu mu ko nangu quoi